asalaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu seen info et astuce vidéo tey nag comme ni nga ko gisee ci titre bi tey dañ lay expliquer nan ngay def pour télécharger benn vidéo Instagram comme par exemple nga gis benn vidéo Instagram nga bëgg koo télécharger gratuitement boo ko bëggee xam seetaan vidéo ba mu jeex sans plus tarder dama lay invité nga abonné sama chaîne YouTube activer cloche de notification pour bañ a rater benn ci ay vidéo sans plus tarder dañu dem ci mayoon leen application bi d'abord dañuy dem Play Store moo nekk nii ñu dem Play Store léegi une fois ñu Play Store dañuy dem ci barre de recherche yow bi nga xam ne barre de recherche moo nekk noonu barre de recherche ma cliquer ko léegi dañuy dem ñu tapé snap bu la neexee snap ngay def bu la neexee snap x mais x boo gën a wóor léegi ma def snap x léegi def recherche léegi une fois mu ñëw résultat bii la gis ngeen Snaptic 2022 gis ngeen ko nii Snaptic 2022 léegi ma cliqué ko léegi man téléchargé naa ko mais boo ko téléchargé gut da lay indil installé man bi deux la mu indil d'installé ak ouvrir léegi man installé naa ko damay def ouvrir gis nga ouvrir laa def expliquer leen ko léegi ñu passante application bi tijjeeku léegi boo la xoolee nag day mel ni nu mu tudd TikTok day mel ni TikTok parce que day télécharger application yi day télécharger vidéo boo soxla bi télécharger woon naa pare damay génnaat dama télécharger bi pare dama télécharger benn léegi boo la xoolee fii dafa def yu bëree bëri du Instagram kese mais TikTok la Instagram Facebook ak Twitter kàddu yooyu noonu boo ci bëgg a télécharger rek mën ngaa ñëw fi télécharger ko léegi man ma soxla Instagram laa soxla benn vidéo kon dama koy bàyyi Instagram génnaat léegi dem Instagram ma ñëw Instagram mu ngi nii ñu fi ko nii léegi Instagram laa ñëw léegi gis ngeen vidéo bii ni laa dab ci vidéo bi laa ñëw léegi ci vidéo bi ci laa dab gis ngeen vidéo bi laa bëgg a télécharger léegi damay ñëw ci 3 points yii nii léegi gis ngeen 3 points yii nii foofu laay cliquer ma cliquer vidéo bi gis ngeen ko moom laa bëgg a télécharger léegi ma def lien ma jël lien ci suuf noonu ma cliquer lien léegi su ma cliquer lien damay génn pare naa foofu du wutee to dara léegi ci application bi laay def Snaptic bi ma dugg ci moo nekk nii ma dugg dañuy passante léegi gis ngeen automatiquement day jël lien bi mais soxla moo ne ab naa expliqué gis ngeen léegi damay def bii laay cliquer fii ci suuf parce que soxla ma télécharger gis ngeen mooy ni ma entrée Instagram link léegi ma cliquer daa def paste damay coller gis ngeen paste mu ngi nii ci suuf sax ne la wax suuf ma coller gis ngeen soo coller yaa ngi gis vidéo bi lay indi nii léegi damay def download publicité nag dañ koy tëj ci kaw ma tëj ko ci kaw léegi ñu patienté wu mu télécharger vidéo bi patienté wu
léegi moo ne bu téléchargé fan lay dem léegi nag gis ngeen application bi dafa am version premium version pro ñu ko noonu après naa def def ci vidéo wane nan lañu amee version pro bi gratuitement ñu koy craqué après naa leen ñu def version pro bi ba am ko gratuite sans ngay fay yaa ngi gis ins bi agsi na ins bi téléchargement bi agsi na léegi dañuy dem suñ galerie léegi suñu demee suñ galerie dañuy dem album suñuy album dañuy ñëw vidéo gis ngeen ko nii ma cliquer vidéo bi daal di cliquer nii gis ngeen nii lañuy télécharger vidéo ci Instagram léegi dañu demaat ci application bi ma wan leen lan mooy version premium après naa def vidéo wan leen nu ñu amee version premium bi version premium am na ñu naan version pro am na ñu naan version premium mais boo ci wax rek d'accord gis ngeen mbaxana bi lu mel ni couronne moom laay cliquer gis ngeen dalay laaj lum dee 30 jours yi yaa ngi fay 0,9 dollars pour année bi yaa ngi fay $5 pour vie yaa ngi fay $10 léegi na ngay def ba am lii ci gratuitement moom laa leen expliquer ci vidéo bi stop allez merci bu leen fàtte di abonné activer cloche de notification yi en même temps di partager lien bu fekkee vidéo bi intéressé na rek dugal ci canal bi nga xool yeneen vidéo yi allez ba beneen yoon merci